أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله maa ngi wax te yàlla buur bi rekk tax ci guddi gàmmu laa ko wax Fallou Galass Alaajiloo bismillahi maa ngi wax te yàlla buur bi rekk tax ci guddi gàmmu laa ko wax Fallou Galass Alaajiloo yow mbuum ndigal baa fàtte woo kii ku ko fàtte gore woo ku mel ni kii daa yombuloo Fallou Galass Alaajiloo ma wax fi tuuti ci jëfam li tax mu jiitu ay kemam daa farlu woon ci wun ngërëm Fallou Galass Alaajiloo gëmoon na yàlla ci xolam di jaamu yàlla ci cëram di def lu baax ci alalam Fallou Galass Alaajiloo gamoo ngi seere ay jëfam naa ñàkkati na ab xaritam buur yàlla na ko ngërëm Fallou Galass Alaajiloo yàlla ko def muy sama waay fu ñu daje ñooy bokku jataay man na xarit te man na waay Fallou Galass Alaajiloo wallahi man na roy waay ku rëy ci moom di ngeen gi waay ku bëgg a baax royal ma waay Fallou Galass Alaajiloo Seex Saaliwoo ka tarbiya Seex Saaliwoo ka tarxiya Seex Saaliwoo ka tasfiya Fallou Galass Alaajiloo bàyyi tere topp ndigal la nekke woon fa njàppundal ñam nekkaloon ñoo ko waxal Fallou Galass Alaajiloo jàng ak liggéey la boole woon ay kilifaam la jiitaloon lii lañu sëriñ bi digaloon Fallou Galass Alaajiloo sëriñ Seex Mbàkke wax na ko maam soxna Anta seere ko sëriñ Jiili gërëm na ko Fallou Galass Alaajiloo nekkoon na it Daaru Salaam xel koom kërug jàmm ak salaam fala amee xayral maram Fallou Galass Alaajiloo dadaa yërëm ñi feete ndaw ñi feete mag mu teg ca kaw ci yoonu nax ju rek la woon Fallou Galass Alaajiloo musula bàyyi lam nekkoon ni faatewul fam jóge woon daana fa dem ay yoon Fallou Galass Alaajiloo daa teel a ñàkk waajuram teewul mu am seeni ngërëm di wut lu lew te sampu kër Fallou Galass Alaajiloo Seex Ibra am nga sas wu rëy yàlla na nga am kattanu way ba seet bi moom ci moom nga roy Fallou Galass Alaajiloo Seex Ibra am nga sas wu rëy yàlla na nga am kattanu way ba seet bi moom ci moom nga roy Fallou Galass Alaajiloo subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wassalaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke Serigne Saliou marché bii nag ñu ngi ko doon defal suñu mbokkum daara Serigne Fallou Lo yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko baax te mpëseef ñoo ngi doon defe fii nag enregistrement bi ci studio groupe Khelcom communication fii ci 28 di ñaanal waa daara ji yàlla kàttanal leen te defal leen tawfiix wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu